alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi wàcce kenn ku nekk wàcc waayam, ñu ngi ñaanal yàlla ñëpp di ko sàkku ci yéen, di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne mooy ashahru ramadanul mubarak, muy weer wi nga xam ne ba koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi koy fuuglu bu baax, ñu ngi ci def ak jaamu yàlla nag mooy wax lépp luy jariñ, bàyyi lépp luy lor, lépp luy loraange rek nga bokk, lépp lu yàlla digal nekk ci, lépp lu yàlla aaya ba ko. lii rek mooy jaamu yàlla, mooy topp ndigal bàyyi tere. te weeru koor yépp topp ndigal la, bàyyi tere la. loolu ci la ñuy ndokkeel ñépp di wax rek ne démb ñu ngi woon ci li yàlla waxoon ne képp ku gis weer wi na ko woor. boo xoolee aaya bi yàlla andi na ci ñaari yoon képp kuy tukki wala mu feebar na lim fan yi mu woorut après mu woor ko. wax ji yàlla andi na ko ci aaya bi ñaari yoon la ko yàlla andi. lan moo tax? waxtu wu nekk rek yàlla mi ngi bëgg jaam bi, yàlla mi ngi am ñeewantu ci jaam bi, yàlla mi ngi yërëm jaam bi pour mu bañ a def li mënut. ci tàmbali aaya bi yàlla waxoon ne képp ku feebar wala muy tukki ne lim fan yem ñàkk woor, bu paree woor ko ci yeneen fan. ñu demaat ba ci kanam yàlla andiwaat aaya bi ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, képp ku gis weer wi wooral. waaye nag képp ko feebar ba léegi yàlla mi ngi ba léegi yàlla mi ngi wax rek, ba léegi yàlla mi ngi bëgg jaam bi bàyyi xel bu baax, xam ne lislaam duwul lu ñuy forcer nit, duwul loo xam ne dañ lay forcer nga def loo xam ne mënoo ko. ndax laa ikraha fi diina ji amul forcer. lépp loo mënut baxal nañ la ko ba nga mën def. moo tax yàlla baamtuwaat ne képp koo xam ne feebar nga wala nga nekk ci tukki, limal fan yi nga xam ne moom nga woorut, boo paree woor ko ci yeneen fan. léegi nag ba yàlla waxee lii ba pare na da ngaa dégg mu ne yuridullahu bikumul yusra, yàlla lim namm ci yéen mooy yombal. kon firi na wax ci. wala yuridu bikumul usra, yàlla bëggul ci yéen ak jafe. yàlla ak yombal rek la bëgg ci yéen, waaye bëggul ci yéen jafe. yonent yàlla Muhammad ñëwul pour sonal jaamu yàlla yi, ñëwul pour sonal kenn. dafa teg li nga xam ne mooy li yàlla rëdd. bu fekkee koor la yàlla ku digle, jox ko yonent yàlla moom yonent sallallahu alayhi wasallam andi ko xeetam. bu ñëwee dafay teg ay condition. woor weer wi ñépp ko war a woor, waaye képp ko mënul defeel nii. kon loolu yombal la. moo tax alquran wax ne yuridullahu bikumul yusra, yàlla namm na ci yéen ak yombal. wala yuridu bikumul usra, waaye yàlla nammul ci yéen ak jafe. yoon sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis bu wér ne yassiru wala tuassiru, yombal leen te bu leen jafeel. yombal leen te bu leen jafeel. gis nga boo feebaree nag wax dëgg yàlla nga ne da ngay woor far force, loolu teguñ la ko. loolu lépp bépp lor bu la ci fekk rek yow yaa ko teg sa bopp, waaye lislaam moom tegu la ko. lislaam tegu la ko. moo tax yun sallallahu alayhi wa sallam ne yassiru wala tu'assiru, na ngeen yombal te bu leen jafeel. waaye mu ne wa bashiru, bégale leen, wala tunaffiru, te bu leen dawloo nit ñi nag. bégale leen te bu leen dawloo nit ñi. am na koo xam ne moom lislaam moom mën naa dawloo nit ñi. moom day teg yu métti yoo xam ne yàlla tegu ko moom, yàlla tegu ko kenn, di jafeel. te lislaam nag wax dëgg yàlla yërmande la ñeel ñépp nag. yonentu moo ne nañ yombal, yassiru wala tu'assiru, nañ yombal te buñ jafeel, nañ bégle te buñ dawloo kenn. lislaam dañ cee war a bégal nit ki mu ñëw bokk, xam ne lépp jàmm la boo xam daf koo ñeexal. lépp jàmm la boo xam daf koo ñeexal. waaye mën ngay waxee noo xam ne rek mën ngaa dawloo nit
te fekk boobaa day mel ni lislaam moo mel noonu te fekk déedéet yow yaa waxee wut lislaam waxee, ndax alquran nee na ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana, wooteel jëmee ci yoonu yàlla waaye ci xikma, da ngay ànd ak xikma bu wér, nga xam ne danga ca mën a waxtaana nit ki ba mu xemem lislaam ba mu bëgg lislaam. waaye nag boo ñëwee di leen imposer rek di taral mbir mi rek, buñ dawee yàlla ndàq waaye islaam dàqu leen. kon yuridullahu bikumul yusra, yàlla bëgg na ci yéen ak yombal, wala yuridu bikum al usra, yàlla namul ci yéen ak jafe. wali tukmilul iddata, na ngeen matal fan yi na ngeen ko matal. kon fan yooyu nag ala kulli xaalin buñ ko toppee dañuy duggaat ci beneen wàll, te fekk ne li ñu mayoon ci ay minute wax dëgg yàlla ñu mayoon ci heure jot nañ ko. ñu ngi yamale foofu kàddu yi ba beneen yoon, ñëwaat ak yéen ci waxtaanu koor bi. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.